ñu ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko waroon a def ab déclaration tey jii waaye nag mujjul antu li ko waral nag mooy que ne ab détenu politique warul nekk si kaso bi ba pare di def ay discours wala lu mu mën a doon lu ne mel nag moo tax ba daal di déclaration boobu mujjul antu moom Ousmane Sonko 16h lañ joxoon gaa yi. Après ñu daal di koy dàqaat ba 18h waaye nag fa mu mujj mooy mujjul am ndax kat nag amul droit yëkkati ay kàddu te mu nekk ab détenu politique loolu nag la yoon daal di wax moo waral ba déclaration boobu Ousmane Sonko waroon a amal mujjul am tey ji nag sénégalais yu bari ñoo ngi doon xaar boobee discours bi 16h jotee ba 18h waaye boobee discours mujjul am ndax kat loolu yoon daf ko interdit